comme que jullee nañ ko rek wàcc na ñëpp tiyaabo ji nag ña ko fekkee woon ñoo jël tiyaabo ji waaw ndax julleeg néew am na tiyaabo ju màgg yonent bi nee na ku fekkee julleeg néew ak suuli ga julleeg néew am nga luy toll ni xiraat ku dem fekkee suuli ga am nga luy ñaari xiraat mu ne mooy toll ni montagne ab Uhud ñii ne dañ koy nattale montagne ab or mu mel ni da ngaa jël montagne ab or joxe ko si yoonam yàlla tiyaabo jom ñu muy yem noonu la yem ñu ne déedéet diisaay ba la ñuy jël dafa mel ni def nga tiyaabo ju diis ba mel ni montagne bu Uhud yawmal xiyaama yàlla màndaxaat la ko si sa màndaxa yi kon buñ ci mënta doon rek yiw bu rëy rëy la kon ñaari julli yooyu ay farata lañ bii kenn du ko defal kenn te mooy julli juróom bii nag mën nañ saa wuutu suñ mbokk ya te mooy julleek néew kon yooyu ñooy julli yoo xam ne farata la si lislaam kon yeneen ni du julli yooyu su la neexee defal su la neexee bul def du farata waaye nag jullit nag duñ ko wax su la neexee defal su la neexee bul def rek mu ne defuma jullit dafay xencu mbaax dafay buggu tiyaabo moo tax faw dafay def julli yooyu te julli dafa nekk loo xamante ne jaam bi da si jegeñ loo boromam kon feeg yaa ngi ut sa borom feeg ngay julli yi bëri kon kuy ut sa borom doo yem si julli juróomi kese danga si dollal looy jegee sa borom ndax yàlla ko wax jaam bi du dañ di ma jegeñ loo si ay naafila mooy yoo xamante ne farataalu ma ko ba ma mujj ko jege su ma ko jegee bëgg ko su ma ko bëggee nekk léppam kon mu amaat yeneen fukki julli yoo xamante ni bu ci nekk sunna la kon xam nañ am na julli doon farata am na julli yoo xamante ni sunna la fukki julli la bu si njëkk mooy witar mooy li ñuy tuddee safa witar mooy rakka bu mujj mooy ñetteelu rakka ba loolu mooy witar buñ jullee gee ba pare balaa ñooy tëdd dañuy def ñaari rakka tollantee ko benn rakkaarab tollanti boobu moom la ñuy tuddee witar ñun ñuy wax safa witar safa mooy ñaar ya wala ñeent ya wala juróom benn ya yaa xam looy julli doo jullee lu mënta doll boo paree nag nga tollantee ko benn julli googu sunna la nga ne lu màgg mu ngi ci beneen julli bu doon sunna mooy ñaari rakka fajar julli sunna yépp ñaari rakka fajar moo ci gën a diis moo ci ëpp dayoo waaw ne lu gën àdduna moo gën àdduna ak lu si biiram ñaari rakkay fajar kon ñaari rakka fajar mooy ñaari rakka yu nga xamante ni bu fajar xaree moom la ñuy julli bu fajar xaree jullit bi amul sañ-sañ julli benn julli lu dul ñaari rakka fajar loolu tamit ñu war kaa xam léeg-léeg am na ñu bugg julli ñoo xamante ni fajar day xaar ñuy julli rek affaire bi nag du demee noonu fajar bu xasee xaar amatoo sañ-sañ julli benn julli lu dul ñaari rakka fajar kese lañ la may nga julli ko kon ndax solo gum am bokk na ci julli sunna yi mooy julleeg feetu tamxarit feetu korite julli goo ñuy julli ñaari rakka yooyu ñuy julli ànd ak imaam ci julleekaay ba julli googu sunna la naka noonu tamit julleeg tabaski julli googu ñuy julli sunna la yonent bi dakaa def ba génn àdduna dénkaane ñu koy def bokk na ci julli sunna yi mooy julleeg muur ak jant jullit ñi comme que lépp dañ koy aj ci yàlla buñ demee ba bëccëg jot ñu war a gis jant bi waaye gis ne jant bi kat ndekete yoonam wa xaw na wàcc moom la ñuy tuddee muur ak jant affaire bi lëndëm bëccëg bi lëndëm lool boobaa dañuy wax ne jant bi jàpp nañ ko moo xam dafa muuru lépp wala dafa genn wàll gaa muuru boobaa dañuy wax jant bi dañ ko jàpp boobaa ñun jullit ñi dañuy dem ci jullikaay ba ñu julli ñu ko yonent bi jàngalee ñaan yàlla fekkee jullit nga waaye nag am na ñoo xam dañ naan jamono la léegi moom évolué na bu njëkk xañ na nit ñi xamuñ woon
wàll xam-xami jaww ji ba jant bi xamuñ li tax ñu koy jàpp waaye loolu lépp defe naa léegi science leeral na ko jant buñ ko muuree am na lu tax waaye duñ ne science xam nañ ko léegi xam nañ ko daanaka ay affaires yi nature bi la rek duñ julli déedéet ñun jullit lañ dañuy jàpp ne lépp yàlla koy doxal kon bu dérapage amee rek dañuy dellu si yàlla ne ko yàlla yaay lépp ndax bu ko neexoon yemale ko foofu kon julli goo ñuy julli ñu koy tuddee julleeg muur ak jant sunna la naka noonu julleeg muur ak weer wi tamit léeg-léeg ñu ne jàpp nañ ko suñ ko jàppee rek dañoo war a yëgle si mbooloo mi ne nañ daje si julleekaay ba ñu julli ñaan yàlla julli goog ñuy julli sunna la tamit li tax ñu ne julli sunna jamono du dox bañ ne jamono kat war naa weesu julli gi nag wax dëgg yàlla déedéet dañ koy julli jamono soppeeku dañ koy julli jamono ñàkkaa soppeeku dañ koy julli bokk na si julleeg sunna yi mooy ñu tuddee julleeg baawu naan buñ demee ba yàlla ji maral nawet ñëw taw bi période bu mu war a wàcc jot waaye taw bi wàccut comme ni muy xewee léeg-léeg suñ dëkk yi jamono duñ ko yaakaaree wàccut boobaa nag jullit ñi day doon sunna si ñoom ñu baaxantal ko comme nu ko daan yonent bi defee dem dajaloo imaam jiite ñu julli ñaan yàlla ndax yàlla wàccee taw loolu nag bari na bañ ko defee yàlla ji tawut ñu def ko rek yàlla ji taw moo xam l'histoire bari na lu mu wane même ci Sénégal gi bari na jamono tawut gars yi ne nañ def julleeg baawu naan mbooloo yi def ko fu nekk buñ siy noppi rek balaa ñu saay teg fan ay fan nga gis ne yàlla ji commencé taw kon loolu yonentu baa ko defoon ñu ko siy roy bokk na si julleeg sunna yi ñaari rakkaay wër kaaba gi soo demee Makka ci kaaba ga da ngay dem wër kaaba gi balaa ngay wër kaaba gi da ngay dawal ñaari rakka boo duggee dawal ñaari rakka yooyu ngay julli laata ngay wër kaaba gi loolu la ñuy tuddee ñaari rakkaay wër kaaba gi boobu tamit sunna la bokk na si julli sunna yi ñaari rakkaay xarmalab aj soo demee yàlla dimbale la nga bokk si ñuy aj Makka boo demee di xarmal di làmbaayoo taraxlaay ak xarmal gi da ngay julli ñaari rakka loolu mooy wane ne yow yaa ngi dugg si aj gi ñaari rakka yooyu tamit sunna la bokk na si julli sunna yi tamit wala boog lu ñu yéegal si julli sunna mooy sujuutab jàng alquran sujuutab jàng alquran dañ kaa yéegal si julleeg sunna yi alquran am na ay bërëb yoo xamante ni bërëbu sujjuut la toll na si fukk ak juróom foo si jàng ba toll ko rek da ngay sujjuut toroxlul yàlla yëkkati soog a mottali sa sujjuut ma kon yii mooy fukk julli yoo xamante ni dañ koy julli si lislaam du farata waaye sunna la mooy witar ñaari rakka fajar julleeg eet mooy julleeg tabaski julleeg korite naka noon julleeg muroog jant julleeg muroog weer julleeg baawu naan ñaari rakkaay wër kaaba gi ak ñaari rakkaay armal mooy ñaari rakkaay li dugg si aj gi naka noonu tamit sujuutab njàng alquran kon yii mooy yi nga xamante ni julleeg sunna la mu amaat yeneen fukki julli yoo xamante ni yooyu ay ngëneel la julleeg ngëneel la kon fuqahaay maalikiya dañoo xaaj julli ci ay àtte am na yoo xamante ni farata la mooy juróomi julli yi am na yoo xam ne fardul kifaaya la mooy julleeg néew am na yoo xamante ni sunna la mooy fukki julli yi ma tudd léegi waaye am na yeneen fukki julli yoo xamante ni ay ngëneel lañ fukki julli yooyu mooy ñaari rakka yu ñuy julli gannaaw bañ jàppoo ba pare boo jàppoo ba pare ngëneel la dollal la uttiyaabo la nga teg si ñaari rakka ndax yonent bi mus na toog wax Bilaal yow de dégg naa sa karaasu tànk yi aljana loolu yàlla may na ko yonent bi wax Bilaal dégg naa lool Bilaal jaaxle na ko
man de xooma jaamu yàlla ban laa mën a def ba am loolu de lu dul man daal su ma jàppee ba pare rek daa ci teg ñaari rakka kon yonent bi nag kon ci loolu nga amee ngëneel loolu kon ñaari rakka dafa bokk ci julleeg ngëneel yi bokk na ci lu ñu tuddee nuyu jàkka ñaari rakka la boo duggee si jàkka ci waxtu am na ñu ne waxtu wu dagana naafila am na ñu ne déedéet comme que yonent baa ko digle rek waxtu woo ko def rek waxtu woo duggee jàkka rek def ko moo tax nga gis ñoo xamante ni buñ duggee jàkka boori timis dañuy julli xaj na foofu lañ ko teg waaye lu ci am solo daal ñaari rakka la yu ñuy def boo duggee jàkka nuyoo ko jàkka ji waaye si mazhab Maalik waxtu yu ñu tere julli moom boo si duggee si jàkka tamit doo def tahiyatul masjid naka noonu tamit julleeg yoor ñaari rakka si moo si gën a néew waaye mën nga kaa def ba fukki rakka ak ñaar mooy bu jant bi yëkkati ko ba suuf si commencé tàng loolu la ñuy tuddee waxtu woowu la ñuy tuddee yoor waxtu woowu ngëneel lu màgg la nga dawal fa ay rakka ñaar boo ko mënee ñeent ba fukk rakka ak ñaar waaye du ko weesu naka noonu tamit bokk na si julleeg ngëneel yi lu ñu tuddee xiyaamul layli jug guddi di julli xiyaamul layli mooy nga tëdd ba guddi nga jug def ay rakka boo paree bu la neexee nga dem tëddaat su la neexee tamit nga wéyal di julli ba fajar xaar wala sax am na sax ñu ne ñoo xamante ni bu la leeree ne mënoo jug guddi sax waaye balaa ngay tëdd nga naafila soo ko tëdd loolu dañ koy jàppee xiyaamu layli loolu lu am solo la jullit bu nekk war nga di ko def ndax waxtu woowu yàlla du si delloo ñaan yàlla day nangu lépp naka noonu xiyaamu ramadaan mooy naafila ñuy def si weeru koor julli ngëneel la yonent bi defoon na ko waaye gars yi dajaloo mu ba ko gannaaw gi jamono Omar la ko Omar dekkalaat ngëneel la naka noonu li ñuy tuddee salaatul awwaabin mooy julli dellukati si yàlla yi mooy julli diggante timis ba gee heure boobu nga xamante ni tiyaani fii moom la ñuy wasifa bu fekkee bokkoo si ñooñu nga mën caa naafile di julli googu la ñuy tuddee julleeg dellukati si yàlla yi julli gu bëri ngëneel la naka noonu tamit sunanu rawaati bi mooy balaa tisibaar nga julli ñeenti rakka buñ jullee tisibaar ba pare nga dawal ñaari rakka am na ñu ne ñeenti rakka naka noonu tamit balaa tàkkusaan nga dawal ñaari rakka am na ñu ne ñeenti rakka naka noonu tamit gannaaw bañ jullee timis ba pare nga dawal ñaari rakka am na ñu ne juróom benn rakka yooyu la ñuy tuddee sunnanu rawaati bi yooyu yëpp ay jullee ngëneel la yoo xamante ni jiw bu rëy moo si nekk tiyaaba ju màgg moo si nekk bu ñu delloo si kutubu sunna yi dañ fekk bu si nekk rek yonent bi wax na jaam bi bu ko defee lu mu ciy am si ngëneel yu màgg yi nga xamante ne yàlla da koy xaaree yowmal qiyaama kon mel ni waxtu wi dem nañu kon fukki jullee ngi noonu yoo xamante ni bu ci nekk ngëneel la kon dafay baax yow jullit bi yi ngay julli paa nga koy julli rek waaye nga xam julli gi ngay julli ban degré la am ci yàlla ban atte la am ci islaam su ko defee nga xam tamit ne julli yi mooy julli yi nga xamante ni moom la ñuy julli souvent ci lislaam kon beneen julli bu dul yi nga xam foo ko yéegal kon des na yeneen julli yoo xamante ni du sunna du farata du ngëneel waaye ay naafila la moom la ñuy tuddee julleeg naafila yi yooyu suñ ñëwee ci beneen waxtu ci àjjuma ji incha allah ñu leeral ko muy julli yi nga xamante ni moo am ci lislaam kon mel na ni loolu la ñu waxtu wi may ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax muy yiw yàlla nañu ko yàlla boole lépp lu ñu fi wax muy njumte ak safaan yàlla nañu ko yàlla jéggal seytaane la wa ma zalika allah bi aziz wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam